internet yéen ñi nga xamante ni yéenay safoo di ñu seetaan ci seen chaîne Promo Média amante nañ mbégte ak contentement bu mag ñëwaat ci seen émission la chronique de SMF tey nañ ñoo présenté leen beneen émission bu bees balay boobu ma leen di ñaan rek gis nañ vraiment seen ay message ak seen encouragement suggestions yi bëri na ñu leen di ñaan ngeen gën a abonné wu ci chaîne bi incha allah ñu ñëw na tey présenté leen seen nouvelle émission aujourd'hui l'émission donc ñu ngi ciy wax à 100% le Ballon d'Or qui a été attribué ce lundi passé à Lionel Messi dinañ ci waxtaan bu baax xóotal ci en fin d'émission aussi on fera donc le baromètre des Lions les Lions du Sénégal fan lañ toll d'ici la CAN loolu moom mooy donc le sommaire de cette émission. Voilà comme ni ñu ko waxee rek ci sommaire bi dañuy ñëw waxtaan ci Ballon d'Or bi donc comme ni ñu ko xamee woon ñëpp xam nañu Ballon d'Or bi joxewoon nañu ko lundi passé ñu ngi ko attribué à l'Argentin attaquant du Paris Saint-Germain Lionel Andrés Messi un Ballon d'Or qui a suscité aussi beaucoup de discussions ak ay werante yu bëri parce que donc c'était Ballon d'Or boo xamante ni xëccoo bi métti woon na ci entre les concurrents donc les concurrents sérieux c'était Lionel Messi. Robert Lewandowski Jorginho de Chelsea Karim Benzema N'Golo Kanté et les autres donc ñooñu ñu nekkoon prétendants yu gënoon sérieux le sacre de Messi malgré aussi sa saison en demi-teinte du côté de Barcelone bëri na donc ay faits yu ci am aussi dinañ ci xuus bu baax mais balaa boobu dañuy ñëw fàttali donc les critères parce que nit ñi dañuy fàtte aussi les critères du Ballon d'Or naka la ñuy attribuer Ballon d'Or sur quelle base ci lan la ñuy basé wu pour mën a joxe Ballon d'Or donc ñu jàpp ci critère bi gën a am solo moom mooy les performances du joueur que ça soit individuel ou bien collective donc joueur bi lan la wane ci saison bi ci côté individuel d'abord ak yan trophée aussi la jël ci saison bi avec son équipe avec les équipes yi nga xam ne moom la joué ci saison bi aussi le palmarès du joueur ban palmarès le joueur bi am ci carrière am aussi ci Ballon d'Or bi aussi loolu tam da ciy jouer la classe du joueur beneen critère la et la carrière du joueur mu nekk trois critères yoo xamante ni duñ koy faral di bàyyi xel lu ci bëri nit ñi dañuy gën a penché wu ci performance du joueur muy individuel ak collectif surtout les trophées donc loolu moom mooy tax ñu am lu ñuy umpale lu bëree bëri donc bu ñëwee ci performance du joueur bi lan la def ci saison bi am na benn joueur boo xamante ni moom vraiment génn na ci lot bi muy Robert Lewandowski l'attaquant du Bayern côté individuel Lewandowski a réussi à battre le record de Gerd Müller qui avait établi un record de 40 buts en Bundesliga Robert Lewandowski moom moo ko battroon en marquant donc 41 buts ci saison bi passée ci Bundesliga bi loolu sur le plan individuel performance bu rëy la et aussi mu nekk meilleur buteur le soulier d'or européen et meilleur buteur en sélection et en club ci année bi donc li mu dugal ci bii moom kenn mënu ko concurrencer ci ce domaine là donc loolu moom mooy performance individuelle joueur bi donc si performance collective yi Lewandowski cette année saison bi passée Paris Saint-Germain moo leen éliminé woon avec le Bayern en quart de finale match boobu sax moom joué wu ko la Pologne aussi avec la Pologne Lewandowski ne s'est pas qualifié au huitième de finale dafa génn en phase de poule ci Euro bi ensuite ci barrage yi nga xam ne moom la ñu demoon nii ci mondial bi aussi qualifié wul ci directement au mondial donc instant bi ñu toll ñu ngi ci barrage avec la Pologne donc loolu day xaw a entaché tuuti ces performances collectives d'autant plus que moom championnat la jël muy la Bundesliga donc loolu moom mooy trophée bi mu jël perte na aussi la Coupe d'Angleterre donc lii moom mooy performance yi nga xam ne moom la joueur bi def ci saison bi donc sur le côté individuel il y a pas photo c'est le meilleur hein mais sur le côté collectif mën na am tuuti ay xel ñaar donc les autres critères du Ballon d'Or muy palmarès bi muy classe du joueur muy carrière bi loolu nag mën na ko indi jafe-jafe face à un géant comme Lionel Messi nga xamante ni bu ñu ko tuddee rek moom vraiment day am empreinte am bu ko tegee da koy marqué bu baax a baax l'autre c'était Jorginho l'Italien
moom mi nga xamante ni donc sur le plan collectif aussi moom mun nañu wax ne aussi c'est le meilleur parce que li mu def aussi si année bi kenn defu ko parce que Jorginho moom moo jël la Ligue des Champions avec Chelsea, la Super Coupe avec Chelsea et surtout l'Euro avec l'Italie. Donc trophée collectif yi yëpp moom am na chance bokk ci équipe yi nga xam ne ñoom ñoo koy jël, mais si côté individuel bi aussi là aussi mun na am tuuti sooxe parce que c'est un milieu de terrain, mais bu ñu xoolee stats yi y a pas dugalul bi yu bëri aussi par décisif yi aussi demeewul noonu. Alors bu ñu demee si Karim Benzema, sur le plan individuel aussi, il a fait une saison extraordinaire avec le Real Madrid et une équipe boo xamante ni nekkul woon à son meilleur niveau. Il a réussi aussi, il a su tirer le meilleur de cette équipe moom yóbbu leen ba en demi-finale de Ligue des Champions. Championnat aussi ils ont beaucoup lutté avec l'Atlético Madrid jusqu'à la fin, ñu mujj perdre championnat bi. La Coupe du Roi ils sont éliminés, et avec la France, avec une très grande équipe de France sur le papier, mais ñoom réussir génn ci phase ci huitième de finale lañu éliminé. En plus fexe na aussi ba gagner la Ligue des Nations avec la France, mais malgré contre-performance collective yooyu mu def, à chaque fois il marque des buts. Il a marqué 23 buts en Liga, 4 buts aussi à l'Euro. Donc sur le plan individuel vraiment def na ay performances, mais collectif bi aussi day sooxe. Donc ça c'était Karim Benzema. Mais loolu yëpp soo ko boole avec Lionel Messi c'est un joueur boo xamante ni sur le ci palmarès bi, donc il était à 6 ballons d'or. Jël na 6 ballons d'or avant muy ñëw ci compétition bii nii. Ensuite la classe du joueur, moom boobu foofu da leen di battre da leen di sonal bu baax a baax, et la carrière du joueur. Donc 3 critères yi bu ñu ko mettre en avant dina jafe lool pour gars yi mën ko concurrencer. Et performance individuelle yi aussi, il a été sur le plan individuel, il a marqué 30 buts en Liga, c'est pas négligeable. Ensuite il a remporté la Copa del Rey. Donc loolu performance collective la, et surtout li nga xam ne moom lañ ko doon xaaree depuis des années mënu koon réaliser. Donc à chaque fois on le critiquait parce que mënul jël benn trophée majeur avec l'Albiceleste, la sélection de l'Argentine. Perdre nañ fi finale de Coupe du Monde en 2014, perdre na fi ay finale Copa en 2016, en 2015. Donc cette année-ci au moins avec l'Argentine il a réussi à remporter la Copa América. Même bu fekkente ne ni aussi en finale il n'a pas marqué, mais dans la compétition il a été le meilleur joueur, le meilleur passeur et le meilleur buteur. Donc loolu mun na nekk poids ci ballon d'or bi. Donc ce qui fait que moom même bu fekkente ne ni moom ci critères yëpp dominé wul sur le plan individuel et collectif, à chaque fois dafay am tuuti poids. Et loolu su ko boolee ak adversaire yi nga xam ne dafa bëri aussi, parce que si c'était donc Lewandowski son seul adversaire, mun nañu wax ni su boobaa Messi dina am difficulté pour battre ko, mais il y a beaucoup d'adversaires. Il y avait Karim Benzema, il y avait Jorginho, il y avait Lewandowski et même N'Golo Kanté, et tous ces adversaires dañuy jël ay points yooyu nag bu ñu ko séddoo seen biir, Messi moom points yi mu war a am da koy am, et ce qui fait que donc day nekk seen kanam. Te bu ñu xoolee bu baax dañuy gis ni le Messi il a 613 points, suivi de Lewandowski avec 580 points. Donc lim ko battre bëriwul, c'est très serré. Et Jorginho aussi qui a 460 points. Donc mën nañ imaginer bu fekkoonte ne ni tey Lewandowski rek moo nekkoon son challenger, tey dafay battre Messi. Mais Jorginho a pris beaucoup de points. Karim Benzema aussi a 239 points. Alors loolu moom moo poussé Messi aussi mu ñëw jël premier ci ballon d'or bi. Alors je ne suis pas d'accord avec les gens qui disent que la France Football moom mooy choisir ay ballon d'or. Non, c'est un vote de 180 pays yoo xamante ni chaque pays day am benn journaliste buy voter, et ñooñu dañuy en âme et conscience ñoom ñooy tànn seen ay joueurs yu ñuy voter. Comme au Sénégal ici, je pense que c'était Aliou Goloko moo doon voter fii. Donc du waa France Football ñoo ne Aliou Goloko tu vas voter pour un tel joueur ou bien un tel joueur. Donc li koy firndeel mooy da ngay gis par exemple le journaliste de l'Égyptien, il a voté en premier pour Mohamed Salah. Donc loolu en âme et conscience la koy defee, et ci deuxième bi mu choisir fa yeneen joueur. Donc à chaque fois ki nga gën a jege moom ngay voter. Le journaliste portugais il va voter pour Cristiano Ronaldo, le journaliste italien il va voter pour Jorginho.
Et maintenant les autres journalistes yi nga xam ne ñoom peut-être amuñ ci ay concurrents ñoom ñooy def la différence. Et sur ce plan-là à chaque fois Messi da leen di battre bu baax a baax parce que c'est le joueur le plus célèbre. Et bu ñu xoolee en Amérique du Sud presque tous les pays en Amérique du Sud ont voté pour Messi. Dama leen citer rek ngeen xool équipe bu mel ni Argentine sûrement donc ils ont voté pour Messi, le journaliste argentin. Bolivie, Chili, Colombie, Costa Rica, Cuba, Canada, États-Unis, Honduras, Jamaïque, tous ces pays ont voté pour Messi. Donc loolu da koy may points yu bëri. Donc seul pays yi nga xam moom laa fa gis voté wuñ Messi c'est le Brésil et la Mexique. Donc Brésil moom mun nañ xam seen concurrence bi avec les Argentins moom mooy waral loolu. Donc mais tous ces points donc Messi a largement gagné dans ce continent, plus le continent africain, plus le continent plus l'Australie. Donc Lewandowski moom moo gagné en Europe mais de manière serrée. Toujours Messi mu ngi ci ginnaawam. Et à chaque fois si Messi n'est pas premier il est deuxième ou bien troisième. Loolu aussi c'est des points yoo xamante ni da koy jël parce que dans sa tête le journaliste peut se dire que ni vraiment cette année-ci c'est Karim Benzema qui est le meilleur ou bien Lewandowski qui est le meilleur. Je vais voter donc pour Karim Benzema ou bien pour Lewandowski. Mais à chaque fois il met Messi deuxième ou bien troisième. Donc bu ñu xamee ni le deuxième il va avoir 4 points, le troisième aura 3 points. Donc à chaque fois day jël foofu ay points. Day jël foofu ay points loolu moo tax moom à chaque fois muy ñëw. Donc c'est rare nga gis Messi mu bañ a bokk ci 5 yi ñuy choisir. À chaque fois il est premier ou bien il est deuxième ou bien troisième. Loolu moom moo ko donc may points yi bëri. Donc c'est loolu moom moo nekkoon donc le prix du Ballon d'Or masculin. Donc Lionel Messi jël na son 7e Ballon d'Or mu nekk record absolu. Alors les autres prix c'était le Ballon d'Or féminin qui a été donc attribué à Alexia Putellas. La capitaine du FC Barcelone ñoom ñoo jël donc la Ligue des Champions, la Coupe du Roi et la Liga espagnole. Donc loolu moom amutoon benn lam-laame. L'autre c'est Pedri moom donc ce sont les joueurs de moins de 21 ans ñoom ñooy jël le trophée Copa moom lañ ko jox. Pedri qui a réalisé aussi une grande saison à 18 ans avec le Barça mu nekkoon première saison ci élite bi. Donc il a joué presque tous les matchs du FC Barcelone en championnat et en Ligue des Champions, plus l'Euro avec l'Espagne jusqu'en demi-finale et aussi surtout les JO avec l'Espagne. Donc il a participé à plus de 70 matchs ce gamin de 18 ans. Donc moom moo ko jiitu donc il a gagné donc le trophée devant Bellingham, le joueur de Dortmund. Et l'autre trophée aussi c'est le trophée de meilleure équipe attribué aussi à Chelsea. Chelsea donc au moment où on parle on peut dire que c'est la meilleure équipe d'Europe. Ñu jël la Ligue des Champions et la Super Coupe d'Europe et actuellement aussi ils sont toujours en tête du championnat anglais. Lewandowski aussi mën nañ wax ni donc son lot de consolation c'était le prix du meilleur buteur donc en club et en sélection. Loolu moom il y avait pas photo moom il est largement au-dessus des autres. Et l'autre prix bi nga xam ne moom tamit andi na ay coow moom mooy le prix de Donnarumma, prix Yacine, le prix de meilleur gardien de la saison. Alors Donnarumma lañ ko jox. Vraiment africains yi am nañu leen naqari ci prix bi parce que bu ñu xoolee bu baax vraiment Edouard Mendy le Sénégalais il méritait largement ce trophée. Mais à chaque fois les Africains dañ leen di léser. La première décision bi njëkk am moom mooy les 30 nominés. Edouard Mendy bokkutoon ci 30 nominés yi. Loolu c'était un scandale boo xamante ni moom kenn mënu ko expliquer parce que la saison passée Chelsea saison bi mu def en grande partie c'est Edouard Mendy avec le coach Thomas Tuchel ñoom ñoo changé équipe bi. Edouard Mendy il est arrivé à Chelsea avec le coach en janvier mook Tuchel ñu fekk équipe boo xam ne équipe bu feebar équipe boo xamante ni mënul gagner ay matchs et ils ont réussi ba tey avec des clean sheets yoo xamante ni mënoo ci génne Edouard Mendy parce que il faisait donc des arrêts extraordinaires avec la touche Thomas Tuchel ñu dem ba finale mu def ay matchs yu rëy yoo xamante ni il ne prenait même pas de but. Gis ñu ngi fàttali ko bu baax le match bi mu def à Bernabéu contre le Real Madrid contre Karim Benzema mbëkk bi mu génne foofu noonu et d'autres matchs d'autres arrêts yu mu def. En plus mu ñëwaat jëlaat donc la Super Coupe Europe contre Villarreal. Ba tey jii ñuy wax ak yéen aussi mu continué ci saison bi nii ba aujourd'hui ils sont toujours premiers du championnat avec donc la meilleure défense loolu moo ci génne Edouard Mendy. Donc si année bi yëpp boo ñu ko boolee sur les 12 mois Edouard Mendy a été meilleur que Donnarumma. Donnarumma aussi il a fait un euro boo xamante ni euro exceptionnel avec l'Italie mais loolu c'était une compétition en 1 mois
donte rëy na parce que trophée bu rëy la compétition majeure la mais dans l'année ci li mu passé